ano? Takaw lang. Santi waxal ci kaw man ma ngi tuddu mbay lo mbay lo waaw ba da nga gis li ñoo woné ko tay lu waral lolu dama gis li ni mu nekk ci digg dekk bi waaw nekk fo xamanteni ay espace bo xam ni dañ fi jaar ci ak ci suma ngol bi dama ko ñu ma gis pax mi bima ko xolé ma gis ko daay bi ak ko daay bi sama yaram taw ma romb ko xalaat nan la wara mëna def ba li doom adamé duñ ci gañ du ci loru du ñak ken bakkan boma dëkk na ma xalaat dem wut morso bu xong ak bantu bu guddu ñoo tak ko ci ma yag dal ma na li dal Senegal defo na tax mom dépensé na sans situation melni temps yi melni dépensé ma dem mënu ma dem ma wagne ko xalaat ni dal amna ben sentele bi sopp nekk fi na ñew wax leen heureusement bi ma ñew yalla dogal def ci ak japp ne ma fekk leen fi wax leen ko ngeen daal ñew and ak man ngeen film ko bu doon lo xamanteni vraiment ma ngi leen ci sante leen ci gërëm li doon war na doon lo xamanteni war na ñepp war ñu jé taxaw tansé bu melni musse bu melni yeye ju melni fep du way dox ba gis ko ci dekk bi nga jëm ci wut ay safara ci namu gëna jaaré bala ci kenn lox man lool la def lool la def ma bëgg nak tamlé sama taxaway bi mo fi joggé nit ñi ñi koy gis na wara ñew top dogo ñu gaaw ñew top dogo bala kenn ci gaaw parce que mat boné ndaw école ak élève ak talibé ñepp kenn koy mëna ñak ci bakkar mat ñi nga xamanteni ñoo defé am ay wéré di xel kon li dal ma ngi ñaan yalla ñi nga xamanteni gis nañ ko ñu gaaw ñew defar ko bala ci kenn la lo la def yeen wa seen bi nak ma ngi ci ko film nak ma ngi leen sax seen wa legi yon na nga ko interpréter wa maire yi baangi ni tout prêt waaw bu fekkante ni maire ñu ngi ni tout prêt ñom seen liggéey ñoko wara def nañu gaaw ñew def bu fekkante ni nak keneen tamit moko wara def tamit na gaaw ñew def ñi nga xam ni li ci maire bi la bok li bu def ñeere bi la mom war nañ ko gis warma li ma war nañ ko gis te buñ ko gisé waruñu té waaj guddi suba ngol dañu wara gaaw taxaw ci parce que man ni nga xamé dina ko defé dina ko defé képp ko ñu non ko wara def ci lu melni dafa bari ci dëkk ci ñun ñepp nga koy defal suñu bop ñepp ay sénégalais lañ di ay julit di ay doomu adam kenn ku nekk wara dindi lepp luy gañé ci aw yoon te ñun suñu tariixa suñu julit daf ñu wax suñu yonenté daf na wax ni bokk na ci li maye tiyaba bokk tamit gis luy gañé ci aw yoon be di ko kon li dafa nek ci aw yoon gaay bu len ak bañ wala mo di aw xeer wala mo di man bu ma man yeugati jele ko ci won dama koy jël yeugati yob ko tek ko fenen bayli am tax la mo xamanteni munuma lumay yebane ko woné ko yeen tamit ngi taxaw.